تزول ما ثبت للمشفع أغنى يميني عن أذى ومدفع تزيل ما مجتل لغا خمنا ثبت تحمل المشفع نيال كل رم لوكا تنجال دل mooy ki ñu jagleel ashfaatul kubra moo tax ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yërmande képp ku yàlla bind la yéefar ak jullit ndax lu ko waral yonent xiyaamati ca taxaw bu ñu taxawee juróom fukki junni ak jant bi lang bay laal bopp ñi seen yuur yi di xet te bu ñu dee ndax booba dee xew na ndax bee ca ëpp bufte bu njëkk bi la dee woon waaye bu ñu demee ba ñuy nekk àjjana ñuy nekk safara lañ koy jëmmal mu nekk lu mel ne lu ñu tuddee xarum seereer nii bu gàtt bu séparé àjjana ak safara ci lañ koy tëral woo yonent yàlla Yaxya mu am paaka bu day nii mu woo waa safara ba ñu wuyu ko mu ne leen xam ngeen fii ñu ne ko waaw boobu kooku musiba mi ñu dal moo ko indil ndax bu ñu diloon woon du ñëw ci mbugal mii mu ne waa àjjana ndax xam ngeen fii ñu ne ko waaw kooku de yàlla na ko yàlla barkeel moo tax ñu ñëw ci àjjana ji tedd ji neex ji mu daal di ko ne deqareen bi pour ñun ñëpp naagu ci ne dee dootu amati waaye dee ci boobu buufte bu njëkk ba ca la dee xewee woon bu ko defee nag ba ñu taxaw juróom fukki junni at yooyu ba yonent bu nekk ñu dem te ne ko nga intervenir maanaam nga ramunu ci kanamu suñu borom ba mu àtte jaam yi donte dañuy dugg safara sax moo ñu gën a lii mu nekk kenn ñëw la gën dugg Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo xeet ni jaam yëpp yéefar ak jullit ak benn xeetu yéefar mu doon bis boobu ba suñu borom àtte jaam yi ñu jëm fa ñu jëm ñu ko toppee day gudd moo tax ñu ne al mushaffa mooy kañu ramuloo aw walan maanaam qabla ashfaa ñun nag mbiccëw tasjil bu ko arab waxee da nga tey am na benn mawdo maanaam xew-xew boo xam ne dañ cee war a wax nga nekk shaayir poète di waykat nga wax ci juróomi bayt beneen shaayir daal di ñëw def ko tasjil maanaam yokk ci leneen lu bari ñu ne zayyala shaa'ir fulani qasidata shaa'ir fulani loolu mooy ñu xam ci tasjil lu xatal tasjil mu ngi jëkk ci zeylu mooy mbicc xam nga ne mooy féete suuf mooy li yokk fii ñu ci jublu fulliwaat leeralaat ba jaam ñi xam ku xamul woon xam ku déggul woon dégg ku gisul woon gis li nga xam ne sax na ñeel ku ñu ramuloo te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën a li ko suñu borom may suñu borom jox na ma secret bopp ma mën a feeñal ngëneel yooyu xëcc ko ba mu jege jaam ñi ba ko war a texe loolu nag mbiccal gi may mbiccal li nga xam ne moom la ñu jagleel rammukat bu mag boobu leen doy na ma ba sama ndeyjoor bi du fab gànnaay di aar boppam maanaam tagg li may tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu waxee ne waxtu wu may tagg yonent bi damay jéggi yoonu gaa yu baax ni dama koy taxañ ba dem ba loo xam ne lii masalan waaye yàlla war na koo liggéey ci fukki at nga liggéey ko ci genn guddi wala benn bés wala benn weer mooy bu ñu wax ne طويت طريق القوم وقت امتداحه ولي قد قضى الحاجات بالروض والبرق noonu nga xam ne bu dee tagg yonent bi suñu borom moom la ko jagleel yim ci mën a am mbindeef mënu ko ci am te mbindeef mësu ko ci am te mbindeef dootu ko ci am ni nga xam ne noonu la koy taxañale yoon yi nga xam ne ay jafe-jafe la te dafa gudd yàgg مثلا wax ne كلما أولى المطلوب وشرفه صعب مسلكه وطال طريقه وكثرت عقباته nga xam ne yoonu yàlla yi noonu la guddee ñu taxañal ko ci taw ba tag bi muy tag yonent bi noonu mu koy xëccee ci muy dox bu gaawee noonu ba àgg ci boromam noonu la koy segale lépp lu ñaaw ak lépp lu aay ak lépp fexe noonu wax na ko ci yeneen i xasida ci yeneen i bayt tasiru ma sabat lil mushafi ak naa yoon nii an azam ba kenn du ma lor du ma lore du ma défendre sama bopp ci gànnaay wala ci pexe lu dul yàlla wala laa di faaw laay naas xaar ina laa daa fi am alladina amanu secret ba dafa ñëwal daf koy ñëwal lu mooy bi fadli man waada an yudafi'a ñu ko waxee ci ñun de bataay xaaj زمان وراء عصري لدى الله في يدي وما علمته من مالك قال بالهميد وصف بنيتي فصل درام موجي سما الله لولا ساكت سما درام لك نوامنا تزول ما ثبت للمشفع أغنى يميني عن أذى ومدفع تزيل ما مجتل لنا خمنا ثبت تحمل المشفع كل رم لوكا
ci njëlbeen mooy ki ñu jagleel ashfaatul kubra moo tax ñu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yërmande képp ku yàlla bind la yéefar ak jullit ndax lu ko waral yemul xiyaamati ca taxaw bu ñu taxawee juróom fukki junni ak jant bi lang bay laal bopp ñi seen yuur yi di xet te bu ñu dee ndax booba dee xew na ndax dee ca ëpp bufte bu njëkk bi la dee woon waaye nag bu ñu demee ba ñuy nekk àjjana ñuy nekk safara lañ koy jëmmal mu nekk lu mel ne lu ñu tuddee xarum seereer miir bu gàtt bu séparé àjjana ak safara ci lañ koy tëral woo yonent yàlla Yaxya mu amee paaka bu day nii mu ñu woo waa safara ba ñu wuyu ko mu ne leen xam ngeen fii ñu ne ko waaw boofuñ kooku musiba mi ñu dal moo ñu ko indil ndax bu ñu diwoon woon duñ ñëw ci mbugal mii mu ne waa àjjana ndax xam ngeen fii ñu ne ko waaw kooku de yàlla na ko yàlla barkeel moo tax ñu ñëw ci àjjana ji tedd ji neex ji mu daal di ko ne deq ren bi pour ñun ñëpp naagu ci ne dee dootu amati waaye dee ci ëpp bufte bu njëkk ba ca la dee xewee woon bu ko defee nag ba ñu taxaw juróom fukki junni at yooyu ba yonent bu nekk ñu dem te ne ko nga intervenir maanaam nga rammuñu ci kanamu suñu borom ba mu àtte jaam ñi donte dañuy dugg safara sax moo ñu gën a lii ñu nekk kenn ñëwu la gën lu dul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo xeet ni jaam yëpp yéefar ak jullit ak benn xeetu yéefar bu mu doon bis boobu ba suñu borom àtte jaam ñi ñu jëm fa ñu jëm ñu ko toppee day gudd moo tax ñu ne al mushaffa mooy kañu rammuloo aw walan maanaam qabla ashfaa ñun nag mbiccal tasdiir bu ko arab waxee da nga tey am na benn mawdu maanaam xew-xew boo xam ne dañ cee war a wax nga nekk shaayir poète di waykat nga wax ci juróomi bayt beneen shaayir daal di ñëw def ko tasdiir maanaam yokk ci leneen lu bari ñu ne zayyala shaa'ir fulani qasidata shaa'ir fulani loolu mooy ñoo xam ci tasdiir lu xatam tasdiir ngi jëkk ci zeylu mooy mbicc xam nga ne mooy féete suuf mooy li yokk fii mu ci jublu fulliwaat leeralaat ba jaam ñi xam ku xamul woon xam ku déggul woon dégg ku gisul woon gis li nga xam ne sax na ñeel ku ñu ramuloo te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga ne li ko suñu borom may suñu borom jox na ma secret bopp ma mën a feeñal ngëneel yooyu xëcc ko ba mu jege jaam ñi ba ku war a texe loolu nag mbiccal gi may mbiccal li nga xam ne moom la ñu jagleel rammukat bu mag boobu leen ndey na ma ba sama ndeyjoor bi du fab gànnaay di aar boppam maanaam tagg gi may tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu waxee ne waxtu wu may tagg yonent bi damay jéggi yoonu gaa yu baax ni dama koy taxañ ba dem ba loo xam ne lii masalan waaye yàlla war na koo liggéey ci fukki at nga liggéey ko ci genn guddi wala benn bés wala benn weer mooy bu ñu wax ne tawaytu tariqa alqawm waqta imtidaaxihi wa li qad qada alxaajaat bi rawdi wal basti noonu nga xam ne bu dee tagg yonent bi suñu borom moom la ko jagleel yim ci mën a am mbindeef mënu ko ci am te mbindeef mësu ko ci am te mbindeef dootu ko ci am ni nga xam ne noonu la koy taxañale yoon yi nga xam ne ay jafe-jafe la te dafa gudd yàgg lu ko daal wax ne kullama awda matlubu wa shawqa saadu musliquhu wa taala tariquhu wa kasrat aqabatuhu nga xam ne yoonu yàlla bi noonu la guddee ñu taxañal ko ci aw ba tag bi muy tag yonent bi noonu ñu koy xëccee ci muy dox bu gaawee noonu ba àgg ci boromam noonu la koy segale lépp lu ñaaw ak lépp lu aay ak lépp tax ma wax na ko ci yeneen xasida ci yeneen i bay te ziiru maa sabat lil musafi ak naa yoon nii an adam ba kenn du ma lor du ma lore du ma défendre sama bopp ci gànnaay wala ci pexe lu dul yàlla wala laa di faawu jaay naa xaaru ina laa daa fi am alladina amanu secret ba dafa ñëwal daf koy ñëwal lu mooy bi fadli man waada an yi daafi ah ñu ko waxee ci lëf jëppataa il xaaj زمان وراء عصري لدى الله في يدي وما علمته من مالك قال بالهمي وصف بنيتي فصل درام موجي سنة لها يونا ساكو ci suñu borom rek du wàññi